lii moom Diomaye war na cee wax waaw lii moom ci réseaux sociaux yi la jëm parce que lii moom saa yi ñun ñii ñu dugg nii jëm Louga Ndar dafa metti di ngay dugg mu ñëw di paan du dem du bàyyi lii kenn saa yi xoolal lii dafa metti day usé kono bi di mu doon def kacc kacc non ñun saa yi lii du yoon Louga Ndar tey lii Louga oto yi ngay dugg nii 2 heures temps 3 ans nañu def ci yoon bi te amoo leneen loo dugg 7 places nga mën a dugg garage boo ko deful doo dem donc lii warut a daw ci yoon lii kenn xam ba 900 la lii oto yi am kenn xam dafa metti yaa ngi ni di kaas de dafa metti ñu ngi bëgg a ñibbi nga bëgg leen yenn ci àll bi nii kon lii dafa metti quoi vraiment lii moom warut a dawat ci réew mi waaye lii moom taay doon lii lii taay dafa metti lii jom ni sax lii dal leen nag jàmm mbokk internet yi suivre les Talibé Sonko TV comme ni ngeen ko déggandoo mu doon nag loo xam ne client yi ñu ngi koy daal di interpellé état bi fi nekk jamono ji nag muy yenn woto yi nga xam ne ñi ngi daal di dem ci régions yu fasantikoo yi waaye itam rawatina rek oto yoo xam ne jaaduwul benn yoon waaye itam jaarul yoon benn yoon oto yoo xam ne boo ci duggee ci risque rek ngay daal di dugg loolee tax rek ñoom ñu cay woo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mile ñu taxaw ca lu ni mel ndax kat yenn woto yi bëggatuñ muy daw benn yoon ci région yi lu ci mel ni ay Louga ak fu ni mel ndax kat gis nañ cette place boobee mu nekk nag loo xam ne lu doy war la ñu paan ci àll bi lu yàgg loolee tax rek ñuy woo état bi nag ci yenn oto yi nga xam ne mi ngi daal di daw ci région yi fasantikoo yi ñu daal di koy interdit ndax kat paan ba bëri na waaye tam nekk na nag loo xam ne mën naa indi jafe-jafe yu bëree bëri ba tax rek client ngeen di ca interpeller état bi fi daal di nekk ñu wax ci keneen mu di Aïssata Tall Sall mi nga xam ne ñëpp dal nañ koy ràññee ñi ki démb nag waxtaan wi nga xam ne seqoon nañ ko ñoom ñii di waa APR ngir rek waxtaane Assemblée nationale bi nga xam ne fa lañ daal di jëm waaye itam ak taxawaay bañ fa bëgg daal di am moom nag yëkkati nay kàddu jëm ci loi d'amnistie bi nga xam ne jamono ji ci far ko lañ daal di taxaw moom nag ma ngay wax ne kenn du ko fi daal di far benn yoon dañ koy daal di bàyyi noonu ndax kat kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañ daal di xam ne loi d'amnistie bi moo leen daal di génn ci kaso bi waaye itam loi d'amnistie bi moo leen daal di fal def leen ay président loolu nag nekk ay kàddoom ñenn ci Sénégal yi di wax ne est-ce que kii sax nekkul ne dafa daal di laali ci tooxi doona yi xewoon ci Sénégal ba tax rek nanguwul benn yoon ñu daal di dindi loi d'amnistie bi kii di Guy Marius Sagna moom la muy sàkku moo di ñu daal di far loi d'amnistie bi waaye itam justice daal di taxawal ab audit enquête jëm ci ndawi Sénégal yi nga xam ne rey nañ leen waaye itam jafe-jafe yi fi daal di jaar ñu régler lépp ak bakkan yi nga xam ne daal nañuy faatu ci diggante 2020 ak 2021 loolee lépp nag loi d'amnistie bi daal di koy far Aïssata Tall Sall nag taxaw ne loi d'amnistie boobee kenn du ko daal waxuñ ay waxam nañ ko daal di bàyyi noonu loolee nag nekk nag mbir moo xam ne daal dinay doy waar mu daal di koy xamle nit ki démb jërë ngeen jëf